cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV di gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy doo rek Macky Sall mi nga xamante ne rek daal dinay convoqué Benno Bokk Yaakaar ab conférence ñoom nag ni ki tey ji rek dinañu ko amal foofu ca palais de la République xibaar bu nu mel nag suñu nattangooy bés bi le jour ñoom ñoo ko daal di fësal rek ne nañ kii di président Macky Sall daal dinay convoqué ñëpp ñoo xamante ne rek ci parti bii di Benno Bokk Yaakaar nag la ñu daal di bokk njort nañ ne nag lañ fay waxtaanee du lenn rek lu dul li nga xamante ne moom mooy question campagne électorale bi naka la ñuy def ba waajal seen bopp yan stratégie la ñuy daal di teg rek ba mën a am avantage ci yooyu les élections ak alliés yi nga xamante ne rek ñu ngi leen di xaarani xëy na mu nekk implication boo xamante ne rek namu nañ koo waajal ngir amal pré campagne bu candidat bi nga xamante ne moom lañ désigné di Amadou Ba ba tey rek source a nag moom ñu xamal mbir mu nu mel bu ñu jigee ko foofu nag dañuy àddu rek wutali kat yi nga xamante ne kii di directeur Cheikh Tidiane Dièye daal dina koy yëkkati ne na projet bi nga xamante ne daal dinañ koy am dina nekk projet boo xamante ne rek bu souverainiste lay doon projet boo xam ne bu panafricain lay doon ndax nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk racine ba maanaam ñi ko créé woon nekk nañ ñoo xamante ne ay patriote dëgg lañ waaye nag jamono ji ne na nag lii leen dépassé ci boobu lee mbir moo di ne nag benn objectif képp dong rek lañ am mooy Sénégal ci jëmi boppam nag moom mooy seen busal du seen lépp Sénégal moom moo leen ñor ndax moment yi nga xamante ne rek ci la nekkee crise moment yi nga xamante ne rek ci la léppam lëndëmee moment yi nga xamante ne rek ci la nekkee ab danger ci la peuple bi daal di jóg daal di fipp nag daal di leen joxoñ xam ne nag ne ñoom rek ñoom ñooy vrai leader yi kon nag ma ngay jaajëfal bu baax kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ne moom moo am boobulee initiative boobulee xarañteef ba fondé li nga xamante ne rek moom mooy boobulee mbir ba tey mu daal di ci yokk moom directeur Cheikh Tidiane Dièye pro force à toi di kaddu yi nga xamante ne rek daal dina koy yëkkati nee na nag Sénégal moom moo ñu ñor di kaddu yi nga xamante ne kii di Cheikh Tidiane Dièye daal dina koy amal jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen i info